وتسليم على ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08. macha allah da ngay topp yoonam ba tax na xam naa danañ tëjee ci benn actualité bi fan yii dafa lëmbee réew mi muy benn waykat bu jigéen Myrma doon def interview xam na ni kat dafa am benn producteur bu ko doon produire Jamono bi ñu ngi soogay dugg ci musique waaye producteur bi daf ko di takk nax ko ba tëddee ko yu ni mel ak xëy na mu naxaarlu yu ni mel ba am sax ñu ciy tudd benn turu benn producteur comme que leeragul bëgguma ko citer nommément te léegi tey mu mel na nag wax ko dëgg yàlla problème tàmbali naa am ci réew mi ndax kooku moom moo ko te moom la takk. ma ne waaw dama lay takk jar na joxe sa bopp déet boobu ma ne de ndax dama lay takk jar na joxe sa bopp kii moo bëri caaxaan dama lay takk jar na joxe sa bopp yow même bu la takkee sax dootu la wóolu ndax bu la ko kenn waxee nag dama lay takk nga ne baax na bisimilah bañ yegg ci waaye dama lay takk tax nga jox ko sa bopp mu def lu ko neex ci li nga wax man waxuma ci yooyu de ci li nga wax ah mais loolu du wax foofu rek ngay seeti fi ma la wax dama lay takk rek nga jox ko sa bopp yow foofu nga daanoo amatul leen loo wax foofu nga daanoo waaw kuñ ci mën a tudd itam dañ koy tooñ rek waaw dama lay takk acc kon maa ngi defal bala ngaa takk mu def la muy def loolu mooy lan nañ commencé bala ñoo ñam xaw ma ñam bala ñoo lan essayé bala ñoo jënd ñam gerte gi ba xam gerte tey la wala gerte démb loolu du wax da ngay nekk nit ko kii lay takk ku mu doon am lu mu am lu nit ñi amul lu mu mel lu nit ñi melul après naa la takk nga ne ko baax na bañ yegg ci ak jàmm mu produire la nga dem liggéey sa liggéey bu la takkee baax na bu la takkul baax na fekk yow mucc nga waaye yow fi ne takku la mais ustaas yi ñu ne xale yu góor yi nag genre cheikh yi dañoo am ay système yoo xam ne dañ ko jël muy boo ma nobee fi mu ne da nga koy wan da nga koy prouver waaw ngeen ne ko takk ma nga xool takk ba ma prouver la ko yow daal yónneel tey wala fii ma toog nga yónnee ñu may ma la léegi ma prouver léegi jeex na waaye prouver boo xam ne dañuy njaalo ba pare ma doog a xam ne bëgg nga ma déedéet man kay bëgg naa la wax ji leer na ci bëgg naa la gi yebal say bokk ñëw ñaan suñ ñëwee may ma la ma sëyal la jeex na loolu rek mooy mbir mi waaye nag kaay ma jox la sama bopp nga xam ne bëgg naa loolu mooy la yow dama ne la bépp jigéen boo xam ne góor xam na ko doo ko takk dootu ko wóolu bépp jigéen boo xam ne góor topp na ko topp ko te góor ñi dafa bëri ay façon am na ñoo xam ne dañ lay seetlu am na ñoo xam ne seetluwuñu buñ la toppee topp nga të ñu ne kii nag mooy jabar naa takk kii waaye topp la nga nooy neex jeex na duñ la takk mukk bëri na jigéen ju naan man du ma sëy tànk diw takku ma man diw laa nopp fekk noboo ko da nga ko joxoon sa bopp da laa digoon takk nga jox ko sa bopp léegi nag takkagu la nga toog parce que fi ne boo sëyee ñu xam ne doo ndaw dañu xam ne doo ndaw de te amagoo fii jëkkër ki ko dindi rek moom ngay bëgg mu sëy ak yow loolu yëpp ay tappale la li gën daal ci nit ki mooy na dëggu rek na dëggu ci li muy def dama lay takk nga ne a ci ñëwal ndax bëgg nga ma nga ne takkal nga xool ndax bëgg naa la am déet yow kay dama yebal sa bokk ñëw rek boobu kay moo gën a leer voilà. macha allah waaye tamit waaw xam nga azaniyatu azani laa yankahu ila zaniyat waaw azani laa yankahu ila zaniyatan
dañ ne njaalokat bu góor mooy takk njaalokat bu jigéen waaw njaalokat bu jigéen it njaalokat bu góor lay sëyal jeex na jigéen di nga xam man ngeen a sëy ah oui parce que aaya bi ngay seet waaw aaya alxuraan laa wax benn njaalokat bu jigéen ak benn njaalokat bu góor ñoom ñaar mën nañoo sëy ki mënta sëy kay ki nga xam ne daganul mooy yow mi nga xam ne da ngaa sell nga dem sëy ku sellul loolu la ñuy bañ loolu bëgguñu ko ki sell ba baax dem sëy koo xam ne sellul waaye ñaar ñi sell di mën nañu ànd ñaar ñi sell mën a ànd jeex na. mu mel na ay promotion karaté dafa tàmbalee wala yàgg naa am waaye bari na aussi mooy da ngay bëgg dara ñu ni la loxoy Kajoor day yeesaloo maanaam su ma la joxee dara da nga may jox dara nangam mu mel na wax fa dëgg yàlla loolu tamit lu jara fi mu ne leeral la quand même. loxoy Kajoor day weesaloo fa ñu ko waxee du fii ko gaa yi dugal déedéet fa ñu ko waxee du fii ko gaa yi dugal loxoy Kajoor day weesaloo may la waaw léegi jaay ma jox ma kii ma jox la xaalis nga ne déedéet da nga may jox ba pare ma jox la waaw kay foofa lañ ko tënk waaye tënkuñ ko ci loxoy Kajoor day weesaloo jox ma sa bopp ba pare ma doog laa takk loolu mooy la yow ko weesaloo ulli mu jox la boppam nga doog ko takk jox loolu mooy la loolu weesaloowul loxoy Kajoor day weesaloo jox ma sa maxtum mi jaay ma ko nga ne ma am nga 100 000 may la waa 100 000 de am naa ko waaye léegi da nga may jox maxtum ma dem ñëw jox la 100 000 nga ne ma mukk loxoy Kajoor day weesaloo rokku mi rokkam rek jox ma jox la rek waaw mu waaw waaye bu ma la ko diggee doo ko nangu su ma la ko diggee doo ko nangu da ngay bañ waaw parce que xamoo da nga ma ci saatam déet looloo tax waaw moo tax ñu ne loxoy Kajoor day weesaloo rokk mi rokkam rek mu jeex waaw. kon am na solo Oustaz kàddu gu mujj gi daal la. kàddu gu mujj gi daal mooy président Macky Sall li mu woote na ci dëgg rek li nga ñaare boo wootee lu baax seytaan di ciy dugal loxoom ba ko yàq moo tax bu mu ci dellu ginnaaw mukk na dëgër rek ci dialogue bi rek waaye li ma koy ñaan daal Khalifa Sall na ko setal ba yëf yi yàgg na nag xam nga sa candidat mukk man duma politique Khalifa Sall ba ma koy waxal yàgg na waaw mu ngoog man duma politique man damay wax lu baax rek waaw lu muy politique boo xam ne doo ci am dara du ma ci am tus ñu may ciy saaga di ma xas di ma wax lu bon lu ne lu ma ciy def man dugguma ci politique mais nag danaa wax dëgg waaw Khalifa Sall bañ ko toppee yàgg na ko woo nag baal ko seetal ko mu dem uuti su amee baax na bu amul baax na ñi ci des ñu bàyyi leen ñu uuti buñ amee baax na buñ amul baax na ku yàlla jox nga yenu ku yàlla yenni nga yennee ko loolu rek la Macky Sall daal na góorgóorlu ci lii mu jël xalaat bi baax na élimaan ji itam grande mosquée ni mu def baax na kenn ku ne joxe 1000 francs ñu jàppale jumaa ji waaye nañ ko def nag képp ku yaakaar Maodo di taalibe Maodo nga xam ne yow taalibe Maodo nga pour ñu xam ne taalibe Maodo nga demal ba ci sëñ bay ngeen ne ko maa def lii waaw man nag taalibe Maodo laa ndax moo fi Maodo waaw kii moom nam def jërëjëf jaajëf rafet na lool waaye nga def ne taalibe Maodo laa suñ ko defee léegi mu yegg jumaa ji day yegg baakum leen boole rek waaw baakumu leen boole rek waaye daal jumaa ji moom waratu la taxaw te yeggul fi mu ne nii waratu la taxaw benn yoon na avance parce que itam dama la wax bu ko fàtte dama la wax ne la Maodo ngi taalibe ñu ne taalibe Maodo la ñu te ñu ngi ay milliards c'est te génnewuñ ci benn milliard joxe ko waaw nga génne benn milliard joxe ba ñaari milliards lu mu lay wàññi mooy les milliards ay këyit la rek ay këyit dongo la waaw këyit li yoo xam ni te ko soppi rek waaw tuddee ko milliard joxe ko waaw waaye jumaa ji Pape Serigne Mbaye billahi da cee sonn waaw Pape Serigne Babacar da cee sonn waaw ci loolu baaxul yàlla na ko yàlla wéral yàlla na ko yàlla wéral yàlla na ko yàlla wéral
ba nga xam ne dana fekkee léppi jumaa ji bañ pare ko ba mu dundaat lu yàgg ci kàttanu yàlla. yàlla mën na lu ne yàlla mën na lu ne yàlla mën na lu ne yàlla na ko yàlla def waaw waaye daal na ñëpp taxaw jàppale ko waaw ndax mu fekk ay sëñ Mbaye yàlla na fekkee sotti jumaa ci joxewoo dara ah déet nañ seetaan loolu ci joxewoo dara keneen ah moom kay sëñ Mbaye kay moom kay jàmbaar la de yàlla na fekkee sotti mais du loolu kañ la kenn ku ne da ngay jël li nga am nga yóbbu ko du ngis sël du ngis sël wane sa doole la wane ni lii maa ko def sama ndimbal la waa jaral na ma ko nga joxe ko nga xam ne taal Maodo waaye bu doon seet léegi da ngay mer sax da ngay mer waaye baax na incha allah dina yegg jumaa ji dana yegg de incha allahu taala jumaa ji dana yegg dana wut ku ko jullee baa mu jullee ko xëy na wut ku ko jullee baa mu jullee ko waaye jumaa ji moom dana yegg gannaaw commencé nañ ko ba yegg si na fii dana yegg waaw yegg na yegg xaar na ba mu yegg gu ñàkk fayda amul solo yegg gu am fayda am solo waaw kenn ku ne li nga am nga génne ko ñu jox ko mu def ko ci néeg bi yegg nag alhamdulilahi rabbil alamin mu yebal ko jullee baa mu taxaw jullee ko waaw yal na ko yàlla may wér yàlla na ko yàlla may wér yàlla na ko yàlla may wér yàlla na ko yàlla may wér ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw jërëjëf ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08